ne mi ngi ci ñoom ngir def ci ñoom téere borom bi subhanahu wa taala kon lii daara ji def bépp waajur jàpp nga ne yaa ko war defal sa bopp. يقول عبد الله وهو أحمد قديم من سمعته محمد يقول عبد الله وهو أحمد قديم من سمعته محمد بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله على الكتاب مع شفيع المذهب العتاب سيدنا محمد الخير الولاء من قاد لي خدمته وسوراء ثم صلاة الله والسلام على الذي مني محمد وسيلتي وجنتي عن الأعادي والأذى وجنتي جرجف أيها الحضور تحية طيبة مباركة من الله إليكم ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحييكم ونرحب بكم ترحيبا حارا مناصبا لمقاماتكم الكريمة ونقول لكم أهلا وسهلا ومرحبا بكم خمنا لتخ نجل كردوغي mooy li nu sàkku ci man ma jottali leen seen hadiya ci sëriñ Xaadim Mbàkke yonent bi nee na tahaadu tahaabu waaye nag al hadiyatu li saabiq hadiya ku jiitu lañ ko war a jox ku raw vainqueur lañ war a neexal te sëriñ Xaadim ci loolu la nekk jëmbat nit ñi ci siraatal mustaqim ak yar ndaw ñi bari nañu maaseel ñoo xam ne amatuñu jot gi jotub daara te mooy ndonay maam ñi moom mooy wiraasa wi loolu ma waxoon ca ikaat ne leen aanal awaanu li nu jaddida al himmam li rujuuci ila ma kaana alayhi salafuna saalix min axlaaqin xamida wa mahadu lana tariqa wa dalluna ala al xayr moom sëriñ bi mi ngi ci loolu moom sëriñ Xaadim li gën a jafe ci àddina lay def muy tabax nit la ca gën a jafewaat ca la nekk muy tabax ndaw mooy li gën a metti ku nekk ci yéen ñii ñaari tut tànk dong bu ko yoree ci kër bëgg faa yendoo ak ñoom dana am lu ko jaaxal lool ba boo moytuwul dana leen caw mbaa mu gëdd leen mbaa mu lor leen wala mu gaañ leen ci jëppi leen ci anamu tut tànk ak bu tolloo ci fo ak tàllali tànkam ak doxee nu ko neex ndax dañuy ñoo xam ne yàlla leen fal ñu war leen a yar nag bi rifqin wa ixlaasin sëriñ Xaadim nekk ci loolu manoon na ne ma kat yaay sama mag yaa ma fi indi waaye nag dama am sama yitte dama koy doxi waaye boo ko nee daara jàngoog amul fenn yitte amul fenn soxla ba xew-xew bii xew Daarul Muhti dama ko ne ñëwal ndaxit la ma ca boole rek moo la ca boole te ñun ñëpp ko bokk ndax loo xam ne alam islamiya bi yëpp ñoo ko bokk rawatina ko Daarul Muhti waaye rawatina yoonu murit mu daal di ñëw waaye gis nga ko li muy metti daa ñëw rek fanaan xëyaat dellu si ngir taqoo gu mu taqoo ak xale yi ak complicité boo xam ne am na ko digganteem ak tout tànk yi ku la yaral benn tut tànk rek amu payam benn tut tànk ndax doom bu nekkee ci sa kër nga yaral ko sa bopp lu mu gàtt xanaa boo xëyee di nga ñàkk ñeent fukki dërëm ci xale boobu par bis te loolay li gën a néew mën nga ne téeméer wala ñaar téeméer par bis kon li ñu laaj ci daara ji tuddul ak pay waaye barkeelu la tudd ndax gone gi bu xëyee bëgg nañ mu ndekki lu baax añ bu baax reer bu baax waaye mu tëdd fu baax bu sangu jotee ñu mën koo sangee saabu waaye du ñu yem ca loola ñu mën a fexe ba ñi lay jàppale ca loola di sañ daara yi
ñu mën leen di neexal bu weer wi dee. kon moom mii dafa bokk ci jàmbaar yi nga xam dañ ko war a joxañ rawatina gone yi mu àndal ñu ne ci daara ji ñoom it di fi jàngale te mokkalee alxuraan ñoom it ci daara ji fi lañ mokkalee alxuraan wala bëtiku di fi jàngalee fayukuñ ndax lañ leen di jox ay neexal la tudd aw làmmiñ sax jomb na di taxaw ci mbooloo mi naan lii la ñu neexal gone yi par weer waaye liggéeyal alxuraan ak liggéeyal yàlla ci biddeef yi ngir fas yéene njub mën a law ci addina bi te loola foo ko gis rek il faut dana am ku sacrifier boppam pour njub mën a tasaaroo kon Serigne Khadim ñoo ngi koy ndokkeel lii bisam la lii ndamam la ndax it way juram wala maamam Cheikh Ibrahim nga xam ne moom moo doon naibu Cheikhil Khadim wa yadduhu l yumna wa xalifatuhu fi l usra alladi la yu'rafu lahu masil loolu la yàlla dogal bi sëriñ bi di dem ci tukkeem bi da koo dénk ginnaawam ngir mu yaral ko njaboot gi jàngal leen tarbiya leen Cheikh Mouhamadul Fadal kenn ci njabootu Cheikhil Khadim def ca seede bu mat sëkk mu ne Cheikhul Khadim Baye Thierno nu jàngal ban ne ar xanaa ku la jàngal ba nga ne ar bëgg na loo tiim xam ko mu teg ca ne moonu yar bañ ne nër xanaa ku la yar ba nga ne nër bëgg na foo dem ne man faa ne mu teg ca ne moo ñu yee bañ na jar ku la yee ba nga ne jar xanaa bëgg na kenn du la nax ci àddina daara ji am na ñooñ fi lañ mokkalee alquran fii may waxee yow boo leen joxee bâtiment ñu tabax ko am na ñooñ fi lañ mokkalee ñi ngi liggéey ci lépp luy rafetal bâtiment mooy faux plafond yi yeeg xeet yu mel noonu am na koo xam ne rakki Mansour mii la fii la newoon ci daara ji moom it ñu yóbbu woon ko ci centre sauvegarde moom it wax na ma ne jot na diplôme électromécanique kon daara du tardeel nit mais daara dafay maanaam dafay participer ci développement am réew wala ci doxalin ci wàllu addina ndax it am na bis ndaje muñ masoon a daje man ak ay kilifa ci ko fi nekkaloon buur ma ne ko defal nangam def nangam mu ne ma sa yaay dara xanaa dangaa jàng droit ma ne ko jànguma droit dama jàng charia moo gën a xóot loolu kon gis nga daara dafay tabax nit da koy mooñ day tax bu ëllëgee mu doon koo xam ne ku ñu bàyyi xel la xool leen koor gi bi mu tàmbaleeg léegi ay xale yu xonq cur ñooy naafila fii ci jàkka ji ñaari isib ak genn wàll par bis bari na ñu leen mat ay bàyyi te mënuñu loolu Seydina Omar ibnul Xattaab wax nañ ne keroog bi mu mokkalee Ali Imran dafa génn ci mbeddi Makka yi di sibile di yuuxu naan mokkal na Ali Imran Seydina Omar moomu bu ñëwoon fii tey jii ñu won ko xale boobagul 20 ans fii mokkal alquran kon loolu ndamul lislaam la mbégte la ci àddina bi yépp waaye mbégte la ci képp ku bëgg lu baax moo tax ma bëgg sëñ Xaadim mii ngeen xam moom it taxawaayam ci daara ji nun kat ubbi nañu daara ji mu nekk suñu initiative ñu di leen ci jàppale ak di leen ci soññi ak di leen ci teete waaye bu nu gisee mu am tànki kanam di dox muñuk sëriñ Xaadim akuk yaatoom akuk góorgóorloom akuk farloom ak bëgg alxuraan ak xale yi ñoom xale yi ñooy moroomam bari na ci koo xam ne sax bu dee tari da ngay gis da koy lëng ñoom ñaar ñuy ànd di dox mën nañuy wër kër gi xale bi di tari ñuy wër kër gi xale bi di tari ba keroog xale bi di noppi ci li muy def te loolu ku amul ak dal amoo pédagogie bu baax mënoo jàngale noonu ndax it jàngale pédagogie lay laaj te pour nga nekk pédagogue il faut nga mën a fexe ba toj boppam xale bi def ci xam-xam te fen du nàcc am na ñooñ nag bala ñoo sol xam-xam ci xale bi danañ ko nàccal fu ne loolu du stratégie bu baax xale yii mokkalee ci daara ji ku ci mel ne ñoom Abdoulaye Lo mii toog bi mu doog a tàmbali jàngale moo Xaadim Géey defe naa ak kan ay dara mbay ak Masamba dama leen a woo ne leen ñëw leen ma defal leen formation accélérée li gën a gaaw ci mën a jàngale mooy saa boo jëlee xale bi sa ko nee ko kaay mu ñëw nga ne ko li ma la sawoon répété waat ko ma dégg su ko xale bi répété lu mat ñaari yoon ba ñett déggoo mu yàq ca benn baat mooy xale bi xam na li nga ko doon sax léegi li des mooy teg ko ci sewet ne ko dee ko wax may dégg
soo ko tegee sa mu koy wax ngay dégg bu wàcc jotee boo ko nee taril bu taree mokkal mais bu fekkee loolu am na nga déplacé wu bàyyi fa xale ba xale moom ku ne xam ne nature am fo la tabi'am da cee bokk buñ ko libéré rek mu fo bu continuer di fo day fowaloo keneen ku daan mokkal bu waxtu tari jotee bu xale bi taree du mokkal su boobaa bu àndeeku bi yuuxu ak gëddaate da ngay far naan xelum xale bi bala mu waroon a xam du ko xam lii formation accélérée laa leen ko defal te gis naa ne ñoom yàlla dimbali leen fii nu toll ñi nga am ay gone yoo xam ne balaa yàgg ñoom it léegi ñu mokkal ndax am na ci ñooñ wàcce nañ wàccati te alxuraan moom booy jàng boo xasee wàcc benn yoon ñaar daanaka léegi nga commencé koo miin bu dee ko mel ne maam Cheikh Mballo mi moom xanaa gàyyee ko yeewee gut ndax bëgg mu gën a dëgër li muy def waaye koo xam ne mën ngaa xëy taxaw tari fukki isib ci benn jataay par jour kooku defe naa ne léegi ñu xam mokkal na wala mokkalul waaye loolu lépp jaajëfal Serigne Khadim ak ñi mu àndal ci liggéey bi li ko tàmbalee ci ñi yor wàllu idaara bi muy administration bi Serigne Góor ak soxna Nabu ak ni ñuy coordonné léegi-léegi sax ñoom damay dal seen kaw léegi-léegi damay dal seen kaw ndax it ñoom dañuy bëgg daara ji dox waaye dañoo naan sëñ bi bu nit ñi dul barkeelu sëñ daara yi duñ leen mën a neexal sëñ bi bu nit ñi dul barkeelu nangam waaye dama leen wax bu kenn dàq kenn même ko dem na ngeen ko jëliwaat ndax am na waajur yoo xam ne dañoo sàggante ba ñu ñoo sacrifier seen doom te xale bi bu toogee ci daara ji di jàng ba benn jamono la ngay barkeeloo ca daara ja tax ñu ne la demal nga waajal ko te indi ko te indiwoo ko ngir ñu mën a neexal sëñ daara yi ñu pine xale bi ñaari fan yooyu yaa ngi tardel xale bi loo xam ne xamoo loolu nag ñu ngi ci sonni waajur yi ndax bu doon daara ju ñu fayu ko dañ lay wax ne fay leen 40 000 wala fay leen 50 000 wala fay leen 70 000 wala 100 000 par weer mais barkeelu fexeel di barkeelu bi mooy daara ji am continuité ndax daara ji fi ma ko samp amuti tool bu doon daa ami tool gone yi dem di bayi baxaw bu ñu demee ba góob ñu am dugub mën a dem yóbbu ko ca ngar la wala ca sàq ma bu semb jotee ñu semb ko daanu maanaam lu ñu togg cere ak laax mais daara yi ndakaaru nga xam ne amul mbay ka moom daara ja da cay def ka fa indi doomam di ca jàpp su ko defee daara ja dana mën a dem te loolu mooy liy baaxal mbir yi ndax bu ñëpp croisé woon les bras bi man la ma man danaa ko ca def insha allahu ngir liggéeyale ko yàlla ci jaam ñi waaye lii moom mooy liy dox léegi ci diggante ñi yor administration bi ak yenn wayjur yi teewul buñ ne bu ma toogee ba yàgg ana diw ñu ne moom de wayjur wa nanga ma ne de jëli leen ko mujj na góoram yi sax du bëgg ma dugg ci lu mel noonu wala ma di ci wax te yërmandi ji ci am mooy ñi fi mokkalee alquran te war a ñibbi seen i ndey ak seen i baay daara ji téyewaat leen di leen jàngal xam-xam ci wàllu diine ndax da ngay jàng alxuraan boo noppee jàngal la xam-xam mais teewul dañ leen di neexalaale ngir ñoom it buñ bëggee wut mbubb wala aw dàll wala ñu bëgg dara ñoom it ñu xam ne daara jàng leen di teral loolu rekk la mais daara ji xam ngeen ne du daara ji ñu wutee ay koppar du daara ji ñu wutee bénéfice kon nag loolu noo ngi ciy sant Serigne Khadim ak ñi mu àndal di wax donge yi na ngeen ñaan seen sëñ daara bii da ngeen di ñaan mu dellusiwaat Abdourahmane waaw moom daara ju ko fi kii waaye moom xam naa ne mi ngi yër te xam naa daara ji duñ ko may jàmm moom daara ji mu dinañ ko capturé waat mu dellu si waaw ndax moom it jàmbaar la li mu nekk Touba yor fa daara di jàngale teewul ci programme daara ji dara umb ko ci moom élément daara ji la moom it bëgg daara ji bëgg tut tànk yi bis bi fi jugee sax di dem Touba da doon jooy moom Abdourahmane ngir taxoo bu mu taxoo gone yi ndax booba am na ci xale yoo xam ne moo leen yor te booba feeg ñaari weer ñetti weer xale yi war nañoo mokkal alquran kon noo ngi leen di sant noo ngi leen di gërëm sëñ Khadim xam naa sa bokki taalibe yi donga yi ñoo la jox addiye ji ñaan sunu borom gën leen a taxaw gën leen a dëbb kàttan te barkeel njaboot gi di wax waajur yi yéen noo ngi leen di sant di leen gërëm ci seen taxawaay daara ji seen daara la njaboot gi seen njaboot la maa ngi jégalu jëluma woon décision pour wax moo tax wax ji mën naa jaxasoo waaye asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf